ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërë ngeen jëf yéen ñu ngi suivre Pokola TV ginnaaw bi ñu leen nuyee jox leen seen wàcc waaye kontaanee leen tey nag ñu ngi toog ak xale bi nga xam ne mooy def buzz xale bi nga xam ne dafa niroog Titi foo ko gis Titi mu bëgg Titi muy Titi Bambey a ngi noonu toog ak Tambongo parce que ambiance.
Paate sama waa ji kenn du la téye Paate Balde. Paate jour ba ma jàppee ba ma ñëwee sa kër nga ma titi jàppal dina baax boobu ba léegi ca kaw ca kanam Paate Paate ba mu neex ma kenn du ma tee Paate ba mu neex kenn du la téye Paate Paate ba mu neex ma kenn du ma tee Paate Balde kenn du la téye Paate Paate ba mu neex ma kenn du ma tee Paate Balde kenn du la téye maa la bokkal ndey waaw affaire yooyu ma laa la bokkal yaay waaw affaire yooyu ma laa la bokkal yaay doomu yaayu Abdou Diouf doomu yaayu Batiraay doomu yaayu Ele sama njaago ordi Paate Paate ba mu neex kenn du ma tee Paate Paate sama waa la kenn du ma tee Paate police kay baatare police kay baatare police kay baatare police kay baatare ak ni mu mel nii ñu ñëw géej di féexlu yow amoo jàmm ni mu mel ñëpp yow fu mu jëm nag réew mi fu mu jëm nag waaye yàlla dafa dogal ñu àndal ñàkk ñu fu la wala Abdou Diouf ni mu mel ci réew mi police bu ñëwee nan da koy xool waaye ñun bu ñu war a génn di féexal suñu xol yi amuñu jàmm ci biir kër yi amuñu jàmm ci biti liberté lañu soxla ñuy xat kii buntu xatal ndem suñ kër yi di bugg ñoo ndem géej di buntu xatal ndem fii trop c'est trop trop c'est trop trop c'est trop police Sénégal amuy leen ndem benn fulla ak fayda trop c'est trop trop c'est trop bu nekkee loolu la ñu toog ndem suñ kër yi da ngay ñëw géej sax bu nekkee loolu la ñu toog suñ kër yi mais Titi Bambey nga ñëw ba Malibu ana sa jabar ana sa doom ñëw di féexlu ay nit ñëw bàyyi ñëpp ñëw di la pelpe waaw en tant que influenceur duñ doxal lu ñuy tere duñ def lu ñuy tere Abdou Diouf ñu doxuñu dara lu loi di tere kon buñ ñëwee di féexlu am nañ droit pour féexlu am na suñ jabar suñ doom waaw lii mooy problème bi ay naw la nekk fi nga ñëw di pelpe nit ñi lii comportement yi dañ ko war a changé am yoo xam dafa ñaaw ñu si dëkk bi lañ dëkk kenn mu ñu xaxotal barki sëñ Fallou lii dafa ñaaw nga am na sa jabar am na sa doom ñu lay pelpe lii mooy lan ay ñun nekk ñu Sénégal fii beneen pays lañ nekk dafa changé am yoo xam dafa ëpp ku xool lii xool jotaay bi xool lii waay am na sa jabar ñëw toog am na sa jabar am yoo xam naay suuf dañ ñëw pour féexlu dañ ñu bàyyi ñu daal suñu jaam booy ñoom leneen lañ bëgg mais lañ leen yónni ambiance dégg ma bu nekkee dañoo ñëw fii bu indi naka sunu noonu ñu toog ndem suñ kër yi yéen dañoon dof xanaa police Sénégal du ñu am xel mukk ñi war a jàpp jàppuñu leen ñiy féex di xolal sanal seen xol yi loolu ñooy leen sonal. dëgg la loolu du yoon nag du yoon de Titi Bambey boo gisee lii nga ñëw ba géej ànd ak sa jëkkër ànd ak sa doom ànd ak say xarit taw di féexlu policiers yi ñëw yàq seen live di leen def ay affaire di leen palpeek lu ne mel ni ko psycho yéen ngeen def dara. waaw gis nga loolu ne moom wax dëgg yàlla Abdou Diouf yanuwul maanaa ndax gis nga nit lu ne rek da nga koy xool sa bopp parce que gëm naa ne seen niveau xam ne niveau yi ñoo bokkul tamit man jàpp naa ne ñoom seen liggéey la ñuy def waaw du ma leen ci wax dara te du ma leen ci ŋaaññi comprendre nga seen liggéey la ñuy def parce que ñu bon ñi ñoo yàq ñu baax ñi moo tax jamono ji léegi kenn wóolootu kenn waaw ku nekk nag li ñu def daal Abdou Diouf vraiment wax dëgg yàlla man awma leen lu ma ciy ñaawlu da ngeen ñëw pour ambiance xoolal jinne mi ngi toj fii jinne mi ngi toj fii waaw ñun dañoo ñëw rek pour ambiance bégee kaf foore ànd ak sama jëkkër fii ci Dakar ñëw rek pour soulager wu loolu rek moo ñu fi indi xam ne nag dañoo ñëw dégg comme li ma lay wax rek ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon waaw mi ngi noonu loolu kese la parce que xam naa jotaay bi lañ gis mu xumb mu neex waaw ñëpp mu xumb rek ñu yaakaar ne am na lu ci rax waaye ñun dañoo bàyyi bu xam yi kër ga bàyyi yaay bàyyi baay kon am na yoo xamante ni ñemewuñ sax di ko doxantoom wala ngi di ko def ci mbedd yi ñun li ñu def suñu biir kër moom lañu def ci biir mbedd bi li ñu yor suñu biir kër moom lañu yor ci mbedd yi kon police Sénégal ma leen di ñaanal tamit job bi gën a set daal maanaam parce que am na yoo xamante dafa salte dafa ñaaw parce que ñu fekk la si mbooloo mi yëpp ñëw sepp la ñëw ba si yow waaw dëgg fekk na mu nawle dëgg la xam nga yii tey jii bu fekkoon ne keneen la
comprendre nga koo xamante ni comprendre jëkkëram wala leneen la tey da ngay ñëw rek dal sa kaw naan ko yow ñii lan lañ ngay palper affaire yooyu mais man damaa xam ki ma nekkal xam ñi ma àndal xam ne yéen ay bañkat ngeen ay jàmbaar ngeen yéen doo leen doxantoo lu bon doo leen wax lu bon doo leen def lu bon xañ na nag niveau yi ñoo bokk xañ ñoom seen liggéey rek nga dëgg ni wax nga dëgg courant ku mu maas ngay jadi wax nga dëgg coy waaw loo ko gi yow garaaw na loolu la demee loolu la demee mais yow lii ba ngeen gisee ñu ñëw tiitoo de non non tiitu ma na xam nga loola tiitu ma yoruma lu ñuy tere defuma lu bon waxuma lu bon kon ñoom man du ma gis policier di tiit mbala di daw parce que tooñu ma leen waxuma leen loo xamante ni mooy loolu te yaakaar naa nag koo defal bonul ndax ndayam bonul ay waay jëkkëram bonul borom dafa bonul mais le fait que ñu ceppi ñëpp xam naa loolu métti la ñëw ba sa biir fekk la yow kese xoolal Abdou Diouf billaay dara méttiwu ma barki Serigne Sall dara méttiwu ma mais temps ni nga téye réew mi Titi Bambey est-ce que amul ñuy siisu di yónni ay nit ah mën na nekk de parce que tamit maa ngi nii ñëw toog pour soulager wu ñuy yónni ay nit police yi ñëw di ma mais yaa ngi yëngal réew mi ñëpp a ngi gis ni ngay def Titi di ko taf xale di ko salansiwaat ngeen diroo macha allah ñu bëri naan kii moog Titi ñoo bokk ndey ak baay man fu ne lañ may woowee ñu bëggoon xam sa relation ak Titi lan la da ngeen xamante wala da ngeen bokk wala da nga ko gis mu neex la si TikTok bi ngeen diroo rek nga koy imité waaw dëgg la Abdou Diouf Titi nag boo gisee man sax sama nuroo ak Titi ñi di ko wax sax man yëguma ko Abdou Diouf lu garaaw laa lay wax diglu ma yëguma ko man parce que man yaay Fall laa ay yaa nduróog diw yaa mel ni diw dëgg la sama bopp laa xam ak sama jikko ak sama xol man Titi moom ngay wax xaw ma ko xaw ma kuy Titi musuma gis Titi musuma dégg Titi xaw ma sax ku bokk ak Titi mais am naa ci moom ñëwante goo xamante ni di jël ay vidéo am di ko taf nit ñi di ko dégg fu kawe man loolu rek laa ci jublu waaw dama gis ne dafa mën a wëy te doonut koo xamante dafa war a suulu Titi ndaanaan la Titi chaque samedi dafa war a génnee lu bees parce que moom ndaanaan la macha allah waaw loolu rek la jërëjëf Titi Bambey ñu ngi lay siyaar di leen jaajëfal Titi Bambey ngeen amoon foofu mooy xale bi nga xam ne fan yi ku nekk xam na ni mooy yëngal réseaux sociaux yi ak son wu Titi di imité Titi mun naay torop jërëjëf ngeen jëf ba beneen numéro ci Buzz Sénégal